ku la liggéey dee ku la laal laa la wax ku la laal wala mu lay yéene lu bon wala di la def lu bon moo xam daf lay liggéey moo xam day dem di la catu di la làmmuñu di la bëtu ndax jamono yu ñu toll nii loolu dafay bari da ngay gis koo xam ne jotoo ak moom dara mu jug na yow doo fi amee wala doo fi baax lee moo xam mu yàqal sa alal wala sa liggéey wala sa sëy wala lu mën ci doon wala nga yëg sa yaram ne yow yaa ngi gis lu lay gaar cat ak làmmañ bët ak def-def yoo xam ne tey mu ngi lay sonal sa dund te bëgg nga sa yaram set wecc nga mucc si cat làmmeñ bët ak def-def ak lépp luy lore lu la waaye def si lu bon mu dellu si kawam loolu moom maa leen ko wax fexeel daa nga def secret bi ndax dañ naan balaa nga daan naam da nga fay nekk àddina balaa nga naan naam da nga fay nekk nit ñi soxor nañ nit ñi léegi daanaka jombatuñ dara kon yow nag defal sa bopp loo xam ne ku la laal yàqu ku la laal mu dellu si kawam nga aar sa bopp sàmm sa bopp ak sa njaboot ak sa lépp loo xam ne yàlla jox na la ko muy alal secret bi nag dafa nekk secret boo xam ne yàgg naa ko defal ay nit mu nekk nag lu am doole te mu ñëw ñaanal ñëpp moo tax ma fas yéene la nga ko jox yow mi nga xam ne bëgg nga def istixaara di seetlu say mbir wala sa mbiru bopp mën nga ñu yónnee message si numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp mu ni laa xoolal say mbir wala si jëm si wàllu diggante wala yu demee noonu incha allah secret bi nag yomb na ginnaaw boo utee orange wala nga ut limon vert sax nga ut da nga ut limon vert juróom-ñaari doomi limon nga dagg ko soo ko daggee nag nga paccal ko si benn récipient jël xotti itam bàyyi ko si nga wut bic ak feuille nga bind lii nekk seen écran bind ko juróom-ñaari yoon lii juróom-ñaari yoon nga koy bind da ngeen gis nii boo ko bindee juróom-ñaari yoon nag soo paree da nga koy xooj si saafara nga jël xotti limon yi nga kii woon ak ndox meeg yi nga paccaloon lépp nga boolee ko si benn siwo su ko defee nag sangatu juróom-ñaari fan lay doon donc da ci def na tuuti xorom balaa ngay tëdd nga sangu si ba su samedi nga koy commencé ba mu mat juróom-ñaari fan si kàttanu yàlla bu juróom-ñaari fan yi jeexee jëlal xottu yi nga dem sànni ko seetal foo ko mën a sànni baax na incha allahu taala la nekkoon sa yaram jàppal ne dañ ne ba nga juddoo ba tey moo xam liggéey la moo xam cat la moo xam làmmiñ la moo xam bët la moo xam def-def la moo xam liggéey bu bon la lu mu mënti doon dana ko dindi ba pare itam dana la aar sàmm la ba ku la liggéey mu dellu si kawam ngir ut nag lamu ayatul kursi lam yi nga xam ne dañ ciy faral di bind ayatul kursi moo xam or la moo xam argent la muy xaalis yaa xam daal ut ko daal nga di ko takk sa loxo wala nga utal ko sa doom ku ko mënta am tam buñ ci déggantee dina la ko mën a utal mais boo demee si bijoutier yi mën nañ la ko defaral bindal si ayatul kursi nga di ko takk sa loxo baax na trop loolu maa lañ koy conseillé ngeen mën boo ko mënee am ngeen def ko ndax secret bi ma leen jox dafa tënku si ayatul kursi moo tax ma ne la boo amee bracelet bii nii ma wane si écran bi boo ko amee nga di ko takk baax na soo ko mënta am itam buñ ci déggantee danañ fexe ba nga mën ko am incha allah kon secret bi baaxee naa leen ko def leen ko ba pare itam ut leen laaj ak këriñ da leen ko boolee si morceau takk ko muy nekk seen ay bagage fu ngeen di jëm mu ànd ak yéen bu ngeen ñëwee seen kër ngeen teg ko fenn si seen kër dina la aar dana la musal si bët si làmmañ si cat si jinne seytaane lu munti doon àddina bi kat damay wax ne balaa nga naan naam da nga fay nekk nit ñi doy nañu waar soxor nañu nit ñaa ngi liggéeyante nit ñaa ngi yàqante kon aaral sa bopp sàmmal sa bopp sàmm sa lépp ba nga xam ne kenn du la mën a yàqal nga dund si dund bu teey kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu